mu ne sama way jur wi wu góor weeg wu jigéen wi sama doom yu góor yi ak yu jigéen ñoom ñëpp def naa leen addiyee yonent bi juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan moom yonent bi jox naa ko sama ruux jox naa ko sama yàpp yaram yebul foofu de ne jox naa ko sama liggéey jox ko sama bakkan bakkan mooy dugg ci bàmmeel soxlaatuma ci dara xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xuluuri ramsi sëñ Tuubaa teg ni du ma ci am sax léegi dama koy warlul borub tàgg maanaam di tàgg yonent bi bor la ci man bor bu ma war a fay xadil tasamtu lahu fi kulli ma sanatin ma dama aqli mahi dayna alhadiyaati xanaa mënoon naa yem foofu waaye mu wër nag di giñ ak giñ ni mu toll ci lislaam mu naan billahi ahbabtu rasulallahi maa ngi giñ ci yàlla ni man sëñ Tuubaa damaa bëgg yonent bi billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi ne yàlla yaa ma yebal ci yonent mu ne waaw mu ne ko sama tawxiid moom yow laa koy jox ndax yow laay jaamu rafaatu tawxiidi li rabbil alamin mu ne ko kii ma la booleel nag mu ne ko dama koy tagg moom wa qultu amdaahi li ahmad al amin ñëwal nag ci tagg yi wa huwa nafiisu an nafiis xam nga lu muy firi ci arab mooy lu seer wala lu gànjore bu dee ci mbindum sëñ Tuubaa mi firiwut loolu sëñ Tuubaa li mu firee yonent bi mooy lu amul prix ndax mbir lu mu seer seer te am prix seerut am nañu ko mën a jënd sëñ Tuubaa nee ne yonent bi mooy li amul prix déggal waxin bi ngay xalaat naan comme lu mu war a jël mun la falaa taqisoo bul xalaat ibnu abdullah te bul xalaat waaw jaayul nga ni lu tax mu ne la lanbiyaa yi ñoo jiitu ñëpp te wa huwa raisu lil anbiyaa yi mooy seen kilifa moom yonent bi waaw gis nga xasida googu ñàkk moroomuk sëñ Tuubaa gi da cee feeñ da cee roy yàlla yàlla dafa andi yonent bi ci alxuraan ba mu jeex te waxul fenn muhammad yaa muhammad fekku ko ci alxuraan yaa xarfu nidaa in la mooy ko wanaa yaa xasan yow ustaas asan yaa ustaas yow ustaas bi yàlla dafa bëgg yonent bi ba du ko jóoru te yonent yi yëpp jóoru na leen yaa daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ard yaa saalihu qad kunta fiina marjuwan yaa luutu inna rasulu rabbika yaa nuuhu innahu laysa min ahlika yaa suhaybu asalawaatuka taamuruka yaa ibrahimu ahrid an hasa waaye yonent bi bu yàlla di wax ak moom yaa ayyuha rasulu la koy wax wala yaa ayyuha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ñeenti la yoon la alquran la andi turu yonent bi maa kaana muhammadun ala muhammadin muhammadu rasulullahi ala muhammadu rasulullahi ak maa kaana muhammadun wa maa muhammadun muhammadu rasulullahi ak ala muhammadin sëñ Tuubaa ne danaa woy xasida goo xamante ni dama ciy tagg yonent bi ba mu jeex te kenn du ci dégg turu muhammad dama koy warmaale daa ci xasida mawaahibu naafi damay wax ni ñett ñii ñoo gën a sonn ci yoonu murid mawaahibu sëñ Fallu ak café moom bu doon jeex ba tey jeex na bu yàgg moom li ko murid yi naan sëñ Fallu bu doon jeexal ci lu ne lañ koy woo sëñ Fallu suqi guguma mbàkke sama njaay ma démb sama visa ba mbàkke dama am rendez-vous visa Amérique lu ne alaaji Baay Seex wuyul bu doon jeex moom kee koy njëkk a jeexal na takk waaye mawaahibu alaaji Cheikh Diop bu doon sàppi ba tey sàppi na nu ne murid yi daaje nañ ko ko dégg naa ko sama gëmmentu gi léegi dégg nga mawaahibu nu ne murid yi daaje nañ ko ko